mu teg ca risalatu thaniya mooy lettre bu ñaareel. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. toujours day commencé tudd yàlla julli ci Yonent bi moo xam ne dañ koy tam am solo te duñ ci tudd yàlla mbir moom dafa dagg ci baat. alladi jaala mutabaata awliyaihi falaahan wa mahabbatahum wa taazimahum wa imtisaala awamirihim rabaahan wa najaahan. mu ne cant yëpp foofu mu lijaas allahu moo ko moom yàlla mi nga xam ne moom def na topp awliyaaw yi def na ko muy texe di yëwee nag mbir. maanaam ku bëgg a nekk falaax ci julli mu ne xaya ala falaax xaya al falaax mooy texe mooy am bonheur ak na alaxira. yàlla def na ko ci topp waliyu day tax texe day tax sëmbi yiw nga bokk ci saalihiin ak saalihaat. mu def sopp leen topp waliyu ak màggal fonk waliyu ak topp seeni ndigal def na ko muy bénéfice muy tono ak itam réussite. ñeenti baat la: falaaxu ak salaaxu ak rabaaxu ak najaaxu. yooyu yëpp yàlla nga ko def ci topp waliyu di ko roy di dégg ndigalam, topp ko fonk ko di topp ay ndigalam. bay nee na ab yonent sax mënut a jëriñ kenn ku dul topp ndigal. wa salaamaani ala sayyidil kawnayni. mi ngi julli mi ngi sëlam boo dégg ñu ne salaamaani salaatu wa salaamu buñ leen boolee salaatu féminin la salaamu masculin la. arab buñ boolee ñaar yooyu dañuy def ñoom ñaar ñuy góor. ba tax mu ne wa salaamaani ñaari maanaam julleeg sëlmal bi ala sayyidil kawnayni yàlla na nekk ci sangab àddina ak alaaxira wala sangab li dëgg ci ñaari univers yi daal mooy seen sang. alqaa'ili buniya al islaamu ala xamsin. nee na yonent boobu mooy ci wax ne yàlla tabax na tabaxul islam édifice l'islam ci juróomi ponk juróomi kenn. ash-shahaadataani mooy ñaari seede yi ashhadu an laa ilaaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy benn bi. wa iqaamil xamsi taxawal julli juróom taxaw salaatil xamsi daf ne iqaama. alquran aqimu salaata lay wax. aqimu salaata la mooy na nga ko def mu jub bàyyi firil nañu ko da nga ko fekk ci beneen lettre mu ne mooy nga fonk laab ga ndox nga fekk amoo ngant ak sàmm waxtu wa ak julli ko fekk yaa ngi koy yëg di màggal xusuu te itam nekk ci mbooloo mu amul bidaa. mu ne loolu mooy julli gu jub waaw. moo tax ba waa ji ñëwee këpp salaamaaleykum ñëw ci yoonu gaawoon pour déglu jàng nit ne ko irji fa salli te nekk lam salli demal julli waat jullee góor. waa ji dem këpp ñëwaat xaw ma nag daf yàkkam ci woon ndekete dee daf muy julli ne ko demal jullee góor. bu def ko 3 fois nekk yoon lii laa mën a boo bëggee julli da ngay def ñu jox ko daal le corps d'une prière daal nga xam ne bu ci jógee moom que ni bu ko defee nga kii iqaamati xamsi juróomi julli wa siyaami ak koor wa zakaati ak joxe asaka wal xajji ak dem Makka aji liman istataa ilayhi sabiila. nee na aj nag ku mën a dem la waxtu woo mënut a dem mooy amoo yóbbal wala wéroo wala yoon wi amul sécurité waroo aji. ci la fuqaaw yi dem fa ba ne ñoom sopp yi sax ku lekk aji parce que mënoo ko. am na sax ñu ci ëppal comme benn commissaire bu ko waxoon ci at yële di wax ne ku ñu may billet pour dem Makka ajo war nga aji ak soo mënee mais loolu du dëgg. buñ la mayee rek mën na waaw. wa radiyallahu an xalifatihi ala al itlaq. bàyyi na itam xam nga tudd na yàlla na ci yonent bi nee na yal na yàlla gërëm itam xalifaab yonent bi. sama xii bii boo gaawee dag naan xalifa yàlla ne sore woo. ibnu abdullahi ak ahmadu miñ tuddoon fekk sax muhammad juddoo ko xam nga wane na doon lu mu war a fekkee ndax Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ñaari ahmad yi waaw googu woon ci Faas ak maqaama ba nga xam ne boo doon firi sax ci làmmi arab rek ahmad tur la mais ahmad mën nga wax ne kii gën a sant yàlla sant par excellence.
moom moo ne woon ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wa man xaalafa fatrukuhu nga xam déjà fi mu jëm si li ñuy wax baraatul istilaal maanaam li ngay commencé wax ci sa entrée en matière ñu xamee ci fa nga jëm dégg nga bi mizani shar'i mu ne ko cheikh moo waxoon ne su ngeen déggee lu jógee ci man luñ ma askan wax na def na bind na te yéen fekke woon ko ñu ne leen cheikh a wax lii wala moo def lii su ngeen ko mu ne fazinuhu peser leen ko bi mizani shar'i ci balance sharia al muhammadiya fama waafaqa fa xuduuhu lu ca dëppoo ak charu dëppoo kitaabu sunnati ba ma waxoon sànq cheikh nee na fa xuduuhu jàppaleen ca wa ma xaalafa lu ci wuuteeg alquran ak sunna fatrukuhu bàyyi leen ko fa foofu nag la Mouhamadul Mishri taalibe Baay bu xóot boobu moom indi déggam mu ne cheikh waxul soo ko peesee mu dëppoog charu jël ko waaye su wuuteeg moom ci sa peese bi yow weddi ko waxul weddi ko daf ne bàyyi ko parce que mu ne dafa ragal ngay peese luy peese 10 kilos te amoo lu may 2 kilos kon xëy na yëf yi ci yow la moo tax tey bàyyi ko fa bu ko mën a peese ñëw waxi dégg ndax lu bari weddi nañ ko fekk ndekk ci ki ko weddi la bàyyi ne amma baadu gannaawul bu ma sant yàlla nag julli ci yonent bi fàttali sidna cheikh réglam boobu nga xam ne moom la bàyyi tontoo woon ca màkk borom daraja booba borom barke booba kooku nga xam ne daanaka état la ci biir état ci Arabie Saoudite ci commencement rabita bi ay 63 mu ñëw ne day laay bàyyi biir bàyyi na ko loolu de baax na jullit diine mooy laay biir mu waaj na ko jullitay seetoom moromu jullitay seetoom bàyyi na ko loolu dëgg la mu ne ko waaw yow borom xam-xam nga te ku jàng li ngay bind dina ko xam te itam royteef nga ci seen réew léegi comme rabita bi judd nañu bëgg a defar jarul ñun ñuy dem Afrique di jubbanti nit ñi la fa nekk ci ay bidaa ak i caaxaan comme ay tariyaani yaa xaadir yi yow doy nga ci ñun nga bokk te yow noonu nga mel am nga xam-xam royteef nga ma teg ci itam ne waaja mu ne ma teg ci ne waykat nga itam yow da ngay tagg yonent bi te yéen di exagéré ñaari yëf yooyu la indi ci bàyyi ci hôtel Choubra bàyyi na ko ma préciser nekkuma foon keroog ba pare nga mu ne waaw bàyyi na ko yow de yaa ma tuddee borom xam-xam man bu ma doon wax du ma wax sama bopp borom xam-xam mais comme xas nga ko wax nag ma yokkal la ci ne suma bàyyi ma jàngal suma bàyyi ma ko jàng te xam-xam a ngi waaj a yàgg ci suñ kër suma bàyyi boobu ma jàngal nag mooy suma bàyyi kon fonk naa ko moo ma jàngal it mooy suma sëriñ mais moo ma wan gannaaw gi li ngay wax ne bidaa la muy wërdu tijaan maa ngi lay waatal ci Yàlla ne gannaaw bu ma jàngalee sharia ma xam xalaal ak xaram mu wan ma wirdo bi su ma fekkoon mu wuuteeg li ma jàngal li ma ko fonk du ma ko waaye nag damaa xool gis ne wirdo bi ñetti sikkar rek la da ngay balu yàlla di julli ci yonent bi di wax lay law te ndigalal yàlla moo tax di ko def dem ca ma waaj na ko loolu rafet na ndax yow ndax li mu ko njëkk a laaj mooy ndax cheikh mi ngay wax ak wirdo bi jot nga koo jàng xam nga ko mu ne ko dégg naa ci lu bari bàyyi na ko man nag xam naa cheikh xam naa wirdo bi bëggoon naa la laaj itam ndax ku xam madda bi ku xam matière bi moo ko war a jàngale wala ki ne xamu ko waaye ne ko loolu ki xama war a jàngale mu ne ko nag dëgg moo xam la ci la ko wax tarixa bi ci définition bu gàtt boobu te fooku mu di jaar rek moom la alors donc bàyyi ne ko cheikh sax boo fekkoon taalibeem bu askanoo ko te fekk yaa ngi fekk ci bidaa wala caaxaan bul wax cheikh waxal taalibeem ndax cheikh wax na ne moom da li koy wax lii ida sami'tum anni shay'an lu ngeen dégg ci man rek na ngeen ko peese bàyyi génn ci beneen règle mu ne ñu xamee ci ne tarixa bi tarixa xam-xam la war na am toujours seen biir ñoo xam ne lu xew mën nañ koo peese ndax peese ci sharia du ko nekk rek yaa ko mën waaw ca téeram bële la ko wax kii al bayaan wa tabyin ba mu bindoon ci tarixa bi bon mu ne amma baadu gannaaw bu mooy yooyu yëpp nag fa min kaatib ismihi aqiba rasmihi lettre baa ngi jógee ci ki bind turam ci fin wu mbindam waaw da nga fekk tur bi ci suuf ismihi rasmihi da ngay prose yi muy def noonu ismihi rasmihi ila kaafati ahbaabihi alqaatinina bi caameen daari walidina al abari ahmad gorko
lettre baa ngi jëm ci mboolem soppeem yi wala suñ soppe yi ñi dëkk Caameen gi nga xam ne mooy kër suñu baay ju gën a baax Amadou Gorko ak Aboubacar Bitey wa axu Muhammad wa muhibbuna Mañang Caam wa Muhammad Mati wa Muhammad ma jigéen benn ñaar ñett ñeent juróom benn nit mu ne wa xayrihim ak ñu dul ñoom ca ña fa ne kullu waxidin bismihi wa aynihi ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur umuman wa xususan ñi bokk ci commun des mortels ak ñi nekk ci xaas yëpp ñëpp la nuyu xaas ak am sinwaan wa xayru sinwaan ñi bokk deret ak ñi bokkul ñëpp ñoom ñëpp la nuyu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu an madadi Mawlana Tijaani takat nuyu boobu maa ngi ko jëlee ci tëbbëg suñu sang Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu aywa mu ne yalihi minna su'aalu min allahi taala tabaraka wa taala an yusliha axwaalana wa axwaalakum wa ma'aalana wa ma'aalakum la ma cee teg mooy ñaan yàlla mu kawe mu tedd mi yàlla na yéwénal suñuy mbir ak seeni mbir ak suñ delluwaay ak seen delluwaay suñ tey ak seen tey suñ ëllëg ak seen ëllëg fi xalaawatal imaani wa sidqa fi l ubudiyati yàlla nañu yàlla wërsëgal ñu nag yéen neex ak gëm yàlla maanaam guu gëm yàlla bu neex ak dëkku ci liñ nekk jaam ak yàlla suñ njaam gi suñ ngàllo gi yàlla ñu dëkku ci ma al qiyaami bi xuquqi rububiyati takat bañ nangoo ne bañ dëggoo ci ak jaam nekk jaam yàlla dañ koy booleeg droit yi rububiyatu maanaam yàlla ak yàlla ga bi mu am ci ñun yëpp te laaj ñu ko nga taxaw ca jul buñ defal nga def ainsi de suite wa yaktubana wa iyaakum fi diwaani ahibaihi wa asfiyaihi te yal nañu yàlla bind leen yéen ca registre ba muy bind soppeem ya ak ña sell ñam tànn ñu sellam ña soppeem ya ak ñuy sellam ña ak xaritam yi daal asfiya mooy xaritam yi mooy xarit bu sell wa yatawallana wa yatawalla salihin te yal nañu yàlla méngoo ñu nekk ay awliyaawu ñun ak yéen ndax yàlla nee na moom mooy méngoo saalihine yi saalihu moom mooy kuy def li mën ci farata yi di def li mën ci sunna yi te yàlla tax moo tax yàlla inna alladina amanu wa amilu salihaati toujours wa baadu gannaaw loolu nag faqad ataani min indikum muhibbuna sadiqu Aboubacar Diagne gannaaw loolu maa ngi lay yëgal ne wàññeeku na ñibbisi na gannaaw bu mu leen jaare suñu soppe bu dëggu bi Aboubacar Diagne mooy càmmeñu Yaafar Diagne yaay Maamun daf daan woy sax ci géew yi ku mën a woy la woon ku am yaram la woon ku yeewu la woon macha allah ba muy aji dafa dox ba egg gars yi sax dañuy kii naan dafa ñëw ba ci jumaa ji mu ci mihrab bi ci biti xam nga foofu mooy kii mu ñu ne mu tàkk foofu rek jëm ba doxul dem na ba ñëw de mu ko Jaañ mu ne fa jazaakum man bàyyi ko yónni woon nag Caameen mu dem ba ñëw nag bàyyi bind leen fa jazaakumullahu an nañ gis lettre bi ni mu demee fa jazaakumullahu an yal na leen yàlla fay yiw ci seen diggante ak ñun waaw ñun daal yal nañu yàlla fayal leen jox leen yiw muy pay gi ana xayran illa anni uusi ma wasallahu bi lakum ba mu waxee yooyu rek ba ñaan pare rek lam ci teg nga xam ne loolu mooy la juddoo ci rapport ba mu ne ko maa ngi leen di dénk suma bopp itam la yàlla dénkoon communauté ak xeet ya leen jiitu woon wa wasaakum bihi te dénk na leen ko yéen ñëpp wa huwa mooy lan taqwallahi fi sirri wal jahri mooy taqoo ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ wa taqwa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahi te mu nekkan foo dégg taqwa rek ragal yàlla mooy topp ndigal li bàyyi tere bi bu ko sunna firee nag mooy topp li nga mën ci ndigal yi parce que dañoo bare bàyyi tere
maanaam li nga war a naan yëpp ci meew mënoo koo jeexal waaye nag poson buñ ne bàyyi ko bàyyi waaw moo tax yonente ko firi man su ma leen digalee dara def leen ci la ngeen mën su ma leen tere dara nag bàyyi leen wasalla bi moom qablakum ndax ijtinaabu wajtinaabu nahi bàyyi tere wa akadul mamuraati muraatu salawaati xams te nee na ndigal yi mu ne ndigal yëpp nag boo leen di hiérarchiser ba ci gën a kawe mooy jox farate yi juróom suba tisbaar takkusaan timis gay fil jamaati te def ko ci mbooloo yi fekk amoo ngant fii awqaat yaa ca waxtu ya maal muhaafazati ala taharati al maaiya te nga fexe ba waxtu nekk boo amul ngant na nga laab ak ndox maanaam na nga jàpp mu ne wal ajabu kullu al ajab liman yantasibu ila allahi wa ila cheikhina tijaani wa yaxfalu an salaatihi nee na kéemtaan yépp mi ngi waaj a jeex faf booy xool mbir waajoo xam ne dafay askanoo yàlla ne moom jaamu yàlla la nitu yàlla la dafa sóobu yoonu yàlla dafay askanoo suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane ba pare muy sàgganee julleem julli yi ko war moom waaji waaw c'est-à-dire képp ku nekk ab tijaan nekk jullit ku nekk sóobu ci yoonu sufiyanke te sàgganee julli bàyyi leen loolu mooy ajab kullal ajab kéemtaan daal foofu la yem waaw aw an taharatiha wala muy julli waaye sàgganee na laab gi julli laaj wayete yamuli salaati fu nekk rek buy këpp-këppal sax tiim la koy booleel wayete yamuli salaati wa yadda'i annahu ma'durun te mu ne daf cee boole di prétendre yadda'i ne dafa am ngànt moo tax du jàpp dégg bay mu ne wal uzru la yadumu wala ya'ummu qabilatan te xanaa ngànt d'accord am na ku am ngànt mën ngaa tiim waaye mu ne xanaa ngànt du nekk nag 24 heures sur 24 12 mois sur 12 te itam xanaa ngànt du daj tribu lëmm ñëpp te ñoom ñëpp xëy na bàyyi la ji baabu jane lëmm indi ci rapport moo gën a julli ñaa ngi koy këpp-këppal ak tiim càmmeen kër fi ma waxoon noonu càmmeen kër gorko càmmeen gorko waaw al uzru la yadumu wala ya'ummu qabilatu bàyyi ne fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li ñuy wax su musiba amee maanaam dëkk bu mel noonu tañ naan taalibe bàyyi nee na musiba ngoog moo xam ne boo ko déggee leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa tuubu ila baari'ikum alquran waxoon na nu Israël moom ko nekk ne fa tuub leen dellu leen ila baari'ikum jëm ci aji bind seen te mooy yàlla faqtulu anfusakum te booba sharia moo doon ku def lu bon booy tuub da ngay rey sa bopp bàyyi yàlla ne daalikum xayrun lakum inda baari'ikum banu Israël bu ngeen defee loolu moo gën ci yéen fa yàlla maanaam bés bu ñu rendre compte yéen da ngeen fekk def ngeen lu baax wa alaykum bi xiraatil wazifati maa ngi leen di dénk ngeen di jàng wasifa ngeen di teewe wasifa maal ixwaani ngeen di teewe wasifa yéen ak seen mbokki tijaan yi fa man tarakaha minkum marratan wahidatan ba'da wusuli kitabina fa nahnu bura yéen ñii may adressé gannaaw bu ma leen yónnee lettre bi ku jot lettre bi boo bàyyee teewe wasifa ci mbooloo mbokk yi benn yoon rek na nga xam ne génn naa ci yow walaysa minna walasna minhu bokkoo ci ñun bokkuñ ci yow debal ñu dem fa nahnu ma salaka tariqatana illa man amila bima na'malu bi mu ne ñun ma salaka sóobuwul tariqatana yoon suñ wi yoon wi ñu nekk ku wax ni da nga sóobu nekk ci da ngay def li ñuy def li ñuy def ngay def ñoog sobe yi loolu rek ngay def loolu mooy charte ne ci ñun nga bokk mooy lam firi woon gannaaw gi ci ay at bañ àndee Ndakaaru gi tam ne man nañ faf dem man ko man damaa bëgg a dem Béy Yaaw ci Ndakaaru gi mu ne waaw nañ dem rek Béy Yaaw man ko de man maa fa am soxla waaw nañ dem ci sa soxla si man ko dematuma nañ ñibbi mu ne ma déedéet nañ dem rek ànd rek lay firi sama soxla jeex nañ dem si soxla xissa boobu yàgg naa ko nag da ngay dem illa man amila bima naamalu bihi li ñuy def continuer di ko def noonu la taalibe def ma ashabina wala budda min tajdidi tawbati yéen ñii foog ngeen beesalaat seen tuub foog ngeen tuuba fii kulli waxtu wu nga nekk rek day leen fàttaliku li ngeen def ak ni mu garaawee ngeen di tuubaat wa fii kulli maqaamin te itam maqaama bu ngeen toll rek ak fu ngeen taxaw rek fàttaliku leen gravité li ngeen nekk ngeen di tuubaat rek
ma dawaami muraqabatillahi fi saa'iril awqaat maa ngi leen di dénk ngeen boole ca ngeen di fuglu yàlla di ko bàyyi xel ci mbooleem waxtu yi. fuglu maanaam ci misaal daan nañ ko nattali ne fuglu dafa bëri ay façon mais amoon na sëriñ boo xam ne taalibe yi buñ toogee buy wax mel ni daf koy adressé benn xale bu ndaw ba nit ñi jaaxle alors benn bés nag mu bëgg leen ko firi mu ne leen tey du ngeen jàng na ku nekk dem fii jàpp ganaar wala ci yi fi nekk yëpp rek pitax yi fii ngeen dem ku wéet fu la kenn gisul dégg leen bu baax kenn laa wax rek nga rendi ko gaaw ñëw loolu laa la sant ñëpp dem rendi ñëw ganaar yi pët pëteeg picc lu may xaar yenn ba ngoon mu ñëw andi bët yaa nga xuut mu nga anjam sëriñ bi ne ko yow lu tax defoo leen wax mu ne ko danga ma sant lu kenn mënul danga ne ma bu ma kenn gis te fu ma dem rek gis ne mi ngi may gis mooy nag lii laa ko foogee waxtu bu ne mi ngi foglu yàlla da nga ne ma dawa muraqabatillahi fi sa'iril awqati wal anfasi ak nokki boo nokki sax na ci bàyyi xel yàlla bàyyi doon wax ne nokki gu dellu rek moom la ne xam nga toujours da nga ne suñu aadi da nga def kon nag mu ne même mal anfas maanaam nafasu pluriel mooy anfas maanaam moo tax ñu naan muraqabatullahi mal anfas gaa yu magee ni ñuy nokkee noonu la maanaam duñ ko fàtte rek lañ ci jublu amalan bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu nen loolu ma lay santaane kat maa ngi ko tabax ci bu yonent bi ne alayhi salatu wasalaam xisaab leen seen bopp balañ leen a xisaab na nga def auto xisaab bal la yàlla xisaab wala kenn di la xisaab wajtahidu fi sidqi na ngeen fagarlu ci dëggu fi muamalati sayyidikum wa mawlaakum jëflante bi ngeen di jëflante yàlla seen sang ngeen di jëflante te ki leen moom ngeen jëflante na ngeen dëggu ci jëflante bi bu leen feeñal dara bi xaysu laa yajidu waaxidan minkum xaysu nahaahu xaysu amarahu te kat loolu maa ngi ci jublu ne fu la yàlla ne fa fu la yàlla ne boo fa ne bu mu la fa gis fu mu la ne fa bu mu la fa nemmeeku waaw wajadahu fekk na ko fa faqadahu nemmeeku na wa iyaakum wa mulabasata shay min al muharramati maa ngi leen di dénk noonu ko attention mooy attention mu ne wa iyaakum na ngeen moytandiku wa mulabasata shay min al muharramat ngeen jaxasoo dara ci yàlla xaraamat na ngeen ko moytandiku fal xaraamu yajurru ila naar parce que xaraam ak loo ci mën a dégg boo ko defee dafa lay xëcc yóbbu la ci safara wa iyaakum wal xaflata maa ngi leen di moytandikuloo attention saggan maa ngi leen di moytandikuloo saggan fa inna al xaflata aslu kulli xatiatin te mun a saggan maanaam ñàkk paal li ñu kër yi nga naan jaru ko waxtu bi des na yàkkam ci ngeen tout ça bon kii la bon yooyu yàq moom xaflatu nee na mooy cosaanu mooy baasu bépp bakkaar wa shahwatin ak bépp bànneex bu baaxul bànneex ñaar la bànneex bu baax bànneex bu bon wa suui adabin te itam nee na saggan mooy cosaanu bépp ñàkk teggiin ci yoonu yàlla لأن الحق جل وعلا يقول من كشفت له عن أسمائي ألزمته الأدب ومن كشفت له عن كمال ذاتي ألزمته العطبة لا إله إلا الله من يالا داي واخ يالا واخنا فenn ne koo xam ne dama la uññil tur yi ngay sayru ci tur yi di ci xalaat yi ya tur yàlla yi Allahu Rahman Rahim Malik Qudus tur yi nee na kooku dama koy may mu taxoo teggiin ak yar nee na ku ma uññil nag suma mat ak jëmm ji nee na dama koy taqale ak alako il sera péri waaw xam nga maanaam il faut que dana bëgg a wax luñ dul wax dana bëgg a def luñ dul def dana bëgg a xam nga dana bëgg a doo luñ dul doo su waxee fenn te wax na dëgg kooku foog mu àll ko voilà dégg nga fa aleykum bi alzamtuhu al adaba ak alzamtuhu al ataba fa aleykum bi aadabi suluki maa ngi leen di dénk ngeen taxoo teggiin yi nga xam ne moo ànd ak sóobu jëm ci yàlla
ku sóobu ba ngay dem ba ngay am fatu ba ngay naan demet ba ngay sóobuwaat maa ngi leen di yëgal ne sóobu bu ne am na conduite bu yaru maa ngi leen koy dénk wa qaala mu ne am na ku waxoon ne la kat moom la kat moom la mais wa qaala rek la wax mais moom la moom bàyyi wa qaala shaa'iru moom la nag shaa'ir xam naa shaa'iru waaye ñun ñu waxaale ci bu amee benn note marginale ñu ne moom la ndax moom ñu ngi ko fekk ci téeréem sàngam wa kashful albaas laqad xaaba majzubun saxa wa tamarrada wa lam yuxsini taati maala an ilhuda mu ne waxoon na ne laqad xaaba perte na majzubun ab majzub saxaa koo xam ne dem na ba xeri wa tamarrada te mu pétteelu rek mel ni xeriwut ki ma ci gën xam ku typique mi ngi dëkkoon Gandiaye ndongo yooyu waaw moom sax defe naa mosul xëri sax ko benn affaire la moom daf benn yoon rek benn nuur rek ba xëy jógee fi walam yuxsini taati te rafetalul topp yàlla yiñ ko digal kooka nee na maa la jàng na anil huda walis njub te alxuraan jàdd na tax ndeysaan bis bi ma baaxee ne ma yow day jàng nga walis ñu gërëm ñi yow day gërëm ma foofu médaille la wa man balaga al matluba falisa shakiran nee na majzub boo xam ne majzub la amul werante mujj na xëy ba pare nag fitterlu jaamu yàlla yu rafet yi ñu ko sant nee na kooku jàng na jàdd na nee na wa man balaga ku jot na al matluba càkkuteeg kuy ut dara ba jot ko la ca des mooy fal yasa na mu nag yëngatu na mu dox na mu liggéey shakiran mbir mooy aji sant ku am la nga doon ut na nga sant nag moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yàgg na ko wax te bind na ko ci sirul akbar nee na bi mu doon naafila ba tànkam yi néewi sayyidatuna Aïcha ne ko yow de yàlla toppul la dara te yaa ngi sonn nii mu ne ko xanaa wax nga dëgg waaye nag xanaa du ma sant nag du ma sant lool sax afala akunu abdan shakura ndax du ma doon ab jaam buy sant yàlla par excellence shakuru ak shakiru bokk parce que bële superlatif la shakur moo war a gën a sant ñëpp moo tax turam ahmadu la moo gën a sant shakuru maqama la mu ne kon nag ku jot képp ku dox ba jot ca la nga doon sàkku wax dëgg yàlla nag na nga góorgóorlu sant wa illa ndeem defu ko jot na lam doon sàkk waaye du shakir doxut fa jësmu ruuxi ricci nahju uli rada mooy yoon wi nga xam ne ñi alaku fi la ñuy jaar waroomi alaku les gens de rada fi ñuy jaar foofu mu fa kon nag nii la sàkku nga jot nga xiqi nga bul fétéerlu na nga sant yàlla boo ko deful ki joxe woon mooy nangu rek wa antum ya ahla caameen yéen waa caameen yéen ñi vous antum vous ahla caameen laa yambaxi lakum illa an takunu ka ahli Koosi wa ahli Tayba Ñangeen yéen lii seen di baax ci yéen seen nawle yi moo war a nekk waa Koosi ak waa Tayba Ñangeen wa ahli Tayba Ñaseen wala waa Tayba Ñaseen min al ishtigaali billahi ci lan ci soxla woo yàlla maanaam engagé nekk ci yàlla nekk seen soxla bi rafti kulli ma siwaaw ci rejeter lépp lu dul moom yàlla bi rafti kulli ma siwaaw en rejetant tout ce qui n'est pas dégg nga day wa tawaasaw bi sabri maa ngi leen di dénk leer la waxoon ci wala si de leen dénkante muñ ndax mbir mi laaj na muñ wa tahaabu soppante leen na ku nekk fonk sa morom wa tahaadaw mayante leen da leen di échanger ay addiya wa tazaawaru de leen nemmeekuwante ñii di visite ñii di visite ñii wa tabaadalu de leen joxante wa tajaalasu de leen toogante bàyyi leen beru de leen toogante de leen daje fillahi lillahi billahi waxuma toog di carte waxuma toog di tànk si nganaar ak dam yi déedéet toogaale fillahi ci yàlla baata fii biir lay wone fillahi lillahi te mu doon itam ngir yàlla baata li cause lay wone billahi ci yàlla itam baata bi dimbandikoo kon nag yëpp ci yàlla la war a aju seen jotaay waaw lu jafe la léegi nag parce que
parce que télé du la ci bàyyi rajo du la ci bàyyi Youssou Ndour du la ci bàyyi ak soxla yu bëri nag waaye waaja moom il faut que mu góorgóorlu rek yonent wax na ne ku nekk ci marché ñii di gañ ñii di perte ñii di kër boo fa tuddee yàlla dafa gën a fort nga tudd ko feneen sax yonent wax na ci benn xadis waaye nag suñu ko ne jamono ngi ñëw joo xam ne lil aamili fii ku ca góorgóorlu ba def dara ajru 50 yool fukk lañ koy fay xanaa ci seen biir ñoom wala ci ñun mënu ko jël foofu ci yéen ga nu mu mun a amee mënu ko am ngeen ndimbal ci mbaax ñoom duñ ko am en effet oui léegi la gën a jafe foofu ak ku gàgg yonent lay gàgganti wala alxuraan booy roy yaa ngi roy Aboubacar Omar Ousmane Khalid foofu kay gën naa yomb waaye nag mu ne nag dañu am comme nag amuñ ndimbal ñu ku ci góorgóorlu nag ñu valoriser la nga def waaw nga day wa tazaawaru wa tabaadalu wa tajaalasu fillahi li billahi wa taawanu ala albirri wa taqwa ba tey aaya alquran la dee leen dimbalante guñ tabax ci diine ci mbaax ak ragal yàlla taawun maanaam luy dem ko ñëw la wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun beneen aaya la mu ne dee leen tudd yàlla lu bare bari su boobaa foog ngeen texe tudd yàlla ci làmmiñ tudd yàlla yow kenn wala tudd yàlla yaag ñeneen tudd yàlla ci xel tudd yàlla ci xaatir tudd yàlla ci xool sax lu la waar moo tax ñu ne xool géej jaamu yàlla la xool sa kanamu wàjjur jaamu yàlla la xool kanamu borom xam-xam bu diine jaamu yàlla la xool mbindee fi yàlla yi li ñuy wax ñun nature ak yooyu yëpp jaamu yàlla ndax loo ci xool rek waaja waxoon na ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid moom def na loo xool rek mën nga ci xam signe bu lay woon ne moom de kenn la bon mu ne wadkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa qu anfusakum wa ahlikum naaran beneen ay alquran la na ngeen musal seen bopp musal seen njaboot ci safara sox sa daf ko décrire safara soo xam rek sax montagne yi loolu nag yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam bàyyi na yonent bi firi na ko nuñ koy defee nag ngay musalee sa njaboot ci safara mu ne mooy an taqulu ya ahla salatakum ya ahla siyamakum ya ahla tuhurakum ya ahla miskina ma qaal mu ne ngeen dim ko firee mooy nga sax ci rek nag mbooloo mi njaboot gi doom sët yéen maas soxna si maa ngi leen dénk seen julli bu leen ko fàtte yéen maa ngi leen dénk seen koor bu leen ko fàtte yéen maa ngi dénk seen laab bu leen ko fàtte yéen maa ngi dénk seen i miskin bu leen sàggane mu ne wala nam ko waxee ci texte ba kama qaal qad qaala allahu taala nee na yàlla wax ne wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit-taqwa ne yàlla dafa wax ci mbiru julli li bi deel sant sa njaboot ñuy julli ca nam waxee woon sax te itam na ngeen ci sax wastabir alayha mooy na ngeen ci sax du nga góorgóorlu tey rek bàyyi wala semaine bii bàyyi wala weer yu bàyyi wala koor nga bàyyi déedéet maanaam dàkk ni nit di añee di reer di ndekki ñenn ñi ñogandiku njaay bi noonu la da nga ciy sax mu ne yàlla nee na laa nasaluka rizqan yow mi ma sant ngay julli te di ko sant sa njaboot wërsëg laajuñ la ko du sa responsabilité nahnu narzuquka ñun ñoo lay wërsëgal wal aqibatu mujj gu rafet gu wóor li taqwa ñeel na ku am ragal yàlla dinay wax ne nag ragal la ñuy wax ndax fax sew nii moo tax waaye nag ragal la sant la quoi waaye boo ko boolee rek mooy def ndigal li lañ ci mën bàyyi tere yi yemul foofu sax boo même tere yi boo ko bàyyee itam boo tax buntu ba mooy bunta réccu bàyyi dellu mu ne waalamu annakum yalzamukum hamdullahi wa shukruhu xaytu jaalakum min alsaabiqina al awalin min ahli hadihi lfaydati gannaaw bu mu leen digalee yedd leen fàttali leen jox leen référence yi ba mu wóor ci alquran sunna mooy leen nag yéen xam leen ne amul sikk yéen ñi man assurément war ngeen a sant yàlla war ngeen ko sant ci wax ak jëf mooy xam ngeen def luy wane ne yéen a ngi sant yàlla
waaye daf ne hamdu mun naa doon wax mais shukur moom jëf ci amalu ala daawuda shukran moo ko firi ci alquran xaytu jaalakum mu ne li ngeen ko war a gërëmee mooy yàlla def na leen ngeen bokk ci ñi jiitu ñi gën a ñi jiitu parmi les premiers min ahli haadihi faydati ci ñooñ fayda bi lakin la taqudu yéen a jiitu waaye nag bu leen toog gannaaw bu ngeen jiitoo wala tamiru ila raxati bu leen gaaw a rek dal di jéng rek dal di jëm ci noppalu ma jiitu nañ noppalu nag fa inna min waraikum qawman ataw baadakum ma dina yëgal ne yéen a ngi feeñ seen caamen googu gannaaw bu ngeen jiitoo ba bokk ci ñooñu am na ñoo xam ne ñëw nañ seen gannaaw atawkum seen gannaaw lañ ñëw wa in qaadtum wa taqaasartum fi adaa'i xuquqi mawlaakum yasbiqukum am nañu ñëw mbir mi yamul ci yéen de gannaaw bu ngeen passé ñeneen ñëw nañ bu ngeen su ngeen toogee gàttañlu ci joox ngeen war a joox xaq yàlla yi moom ñooñu mujj ñëw dañ leen jiitu wa dalika wal iyaadu billahi wa gayatu xusraan te loolu mu ne mooy dayo perte te mi ngi mus yàlla ci perte surtout dayo perte wa dalika yàlla huwa moom gayatu xusraani mooy dayo perte li anna al izdiyaada fi taraqi fi kullin matlub ya salaam ndax mu ne pour mu ne ngir li tax ma wax ne loolu mooy dolleeku ci taraqi mooy yéeg mooy promotion spirituelle taraqi nga di ci dolleeku rek fa nga nekkoon nag passé nga ko moom nga taraqi maal anfas yaa ngi yéeg di dem rek ndax loolu nee na fi kulli laxda ci bépp gendeeku instance bu ne ngay yokku matlubun luy sàkku la kon nag fa aleykum bi taamiri zawiyatikum maa ngi leen di dénk ngeen dundal seen zawiya bi bi iqamatil xamsi ci taxawal julli juróom kocc wa qiraatu wazifati ak daje di jàng wazifa yi ma taamiril awqaati bi salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te itam julli ngeen julli juróom d'accord wasifa ngeen wirdo ngeen mais nag du tere ngeen di meubler seen waxtu ci julli ci yonent bi salaatul fatiha li ma waxul sax salaatul fatiha wirdo doyu ci pour yéen pour ku bëgg a yegg fi ma bëgg ngeen yegg da leen di julli ci yonent bi salaatul fatiha mu ne fa man faala dalika ku def loolu ma wax faqad faaza fawzan aziman kooku daan na ndax mu ne texe na texe gu mag wasalaam foofu la nga tabiyam mu ne wa kataba Alioune Cissé ibnu Hakam bi ismi Cheikh ci signal yu la ko bàyyi dik 1349 ci déwéni faydo xam nga lii déjà wane na ni ñu doon yare maanaam ñi njëkk a ñëw